منو من دور خان سنان في مخيط فنانو يرمي أبيرنا. السلام عليكم. Ici ngeen ci sen émission Femme Fi ak Fenen. Yeen nga ak sala tay nak ci bu yap gina bu am ñebbe ak kari bu xonk la leen indi bu am ay légumes voilà. Donc suma bëgge togg ci bu yap gina bu xonk damay soxla ay légumes. Dina soxla ndawal manam dina soxla gina soxla yap dama ci def carotte li ñambi la li navé la bachanté manam aubergine li chou-fleur la man nak ma def choix wu def chou-fleur dindi chou-pomme bi mais ko am chou-pomme nga def chou-pomme ko mu neex tam nga def chou-fleur comme man li nga soxla kani hein li nga soxla ben doomu soble ben tomate fraîche dina ci def poivron rouge ak jaune pour couleur pour goût tamit dina ci def ñetti kani yi bu jaune bu orange bu xonk bi mais li c'est facultatif pour décoration bi la pour man voilà dañ ko am kani hein bo tambalé sa kani hein bu bax rek doyna di nga ci def sa concentré de tomate dina soxla paprika dina soxla curry dina soxla ñebbe ñebbe bi xojna ko nak bu yagg pour mu neexa ñor xorom ak pobar ak nokos bi voilà li nak laurier la dina ko ci soxla tamit pour yokku goût xama def ko ñi ci épicerie comme ça mu bañ ma rex voilà ñi daldi jall nak ci recette bi ñi daldi defar prof tuti kibi ci def poivre ma ou touti ci sama ay épices parce que là nak lu mo bëgg yo comme épices rek c'est le moment ma yok mën na ko yok ay son bi ma yagalé noy poivre sama lawal début ba la wara xorom bi wara saf sino rek day lewet legui ñu daal di ñew nak ci ciim bi dama avancé wu touti talki bi mu tang ciim bi voilà def na dawlin bu yam may doli fi touti dawlin rek ñu gis nga ko ni ñu jël dina bi def ko fi pour mo saf ko il faut être plus rapidement tax ma def lolu comme ça bu lay ñew rek man nak duma baye sama dundin tang torop bu lay ñew da def lolu sama ndawal bi rew nek comme ça mo indi casta ñu wax ni dina dafa xawale rek wala ñu ko tamit ñu ñu jox rapidement ki ak fene gis na li ni ki bi la soble bi ak don tomate lokati bi mom la mixé ni mom la ci ni da di ci def sama tomate lokati concentré de tomate bi 5 coupes yu ndaw la utilisé da di ci def ben coupe da di def suñu kër sani si sama ay laurier da di si def sama paprika yon na couleur bu nice ñu daa di ñu ñu daa di def suñu bëgg dañu def carotte bi def ñaani bi yegaleenooy sinon ko ni suñu ginaar mi ngi doore ndank ndank day xaw jël tuuti temps comme ça ak ko dañ ko lañ ko saaf léegi ñu daal di jël suñu ñombe daal di ko suy def
Bon appétit et merci d'avoir suivi. À la prochaine, bye bye.